gis nga Cheikh loolu ñuy xulóog moom nit dafa bu jàppee nit dafay fexe ba mu rëy nit ka dafay rëylu te demewul noonu mukk xam nga la mu ca daj kenn mënu la ko nettali moo di Cheikh dafa xëy rekk tere waa këram bale mbett ñu ni dafa rëy luñ ko ca yàkkul dañu ko fàtte wante dañu ko déggul dégguñu ko Cheikh dafa wax ni fu budget am bu fa bénévolat am parce que ñàkk doomu aadama dafa foor te kooku sañ na ko fu budget am bénévolat waratu fa moom la wax te kooku sañ na ko te bu dul loolu sax Maodo bokk na ci principe am yi atakabburu ma al mutakabbirina ibada seetal loolu atakabburu ma al mutakabbirina ibada waaye Cheikh dafa wax ni fu budget am bénévolat waru fa am xamuloo ni ñàkku doomu aadama dafa fort fu budget am rek lu mu fa def war nañ ko fay fu budget am lu ñu fa def rek war nañu fay ka ko fa def lu ko may dañ koy fay waaw moo tax di woote ni da nga gëm yàlla moo tax ngay seetal ak yu kenn xamul te kenn du la jox dara te fekk budget baa ngi fi kooku ñàkk fayda la waaw loolu la Cheikh wax te moo am dëgg